benn yonent bu ñuy wax Yusuf di ko tagg ba mel ni tagg bi dafa ëpp te fekk na ëppul wante dafay wane ni yàlla lu ko neex mu maye ndax Yusuf moo gënoon xaleele magam yépp bañ ko fexeel nañu ko dugal ko ci teen sàmm génne na ko jaay ko dem na ci dëkk ba am fa nattu ñu tëj ko kaso ba def na fa fukki at ci xereñu yàlla bu demul woon kaso kenn du ko xam ci alamul asbaab la ñu nekk yàlla lu mu bëgg daf koy wutal sabab ba mu ci jógee am na lu mu ñaan boroomam mooy li mu gis buuru réew ma di ko yàq mu may ko kàttanu mu yéwénal ko te bañ ko may nguur ndax bu ko mayee nguur rekk gàllankoor ko bu ko mayee nguur gàllankoor ko ba ci la ko yàlla maye kàttanu la yàqu woon ci réew ma ci wàllu alal yépp mu defar ko yooyu yépp su ko boolee nga xam ni mën nañu ni mooy buur bi léegi ndax dañu wax nit yi buur di damel di nit a ko gën parce que nit a ëpp doole buur moo ëpp doole damel ndax moo leen ëpp xel te ki la ëpp xel moo la man su ko defee yonent bi ni ndax mas ngeen gis ndono bu toll ni bu Yusuf di ko yéem ndono la bu nga xam ni ki ko amee baayam lépp la baayu baayam lépp la maam ja ca tegu lépp la yàlla booleel ko ci yi mu ko ci booleel nit ñaa ngi yéem benn tubaab bu wax ci yonent bi presque loo xam ni imam Busiri rek moo ko mas a wax ci moom te mi ngi ko jële ci enquête yu mu doon def ba bind ci téere bu ñuy wax voyage en Turquie muy tegtaloo waxu yonent bi ci Yuusuf ba delloo mbàttu bi ci ndaali te mooy wax ci yonent bi lu toll na li mu wax ci Yuusuf te tubaab la
yonent bi li mu wax yëpp moo nekk ci Yusuf doomu kan la doomu Jacob la doomu Yaqub mais jëkk mu nekk doomu Yaqub ñu di ko tudd fekk na buur la woon roi la woon parce que ku yar buur nga gestionnaire la woon parce que alal ji yàqu woon yëpp defar na ko yonent la itam parce que yàlla wax yu na ko ñetti cër il était roi il était gestionnaire le plus grand d'ailleurs et il était prophète fils de Jacob Jacob est philosophe et prophète fils d'Isaac Isaac père d'Israël petit-fils d'Abraham patriarche des patriarches père du monothéisme céleste yonent bi nag ni c'est trop pour un homme seul waxul pour un seul homme parce que kon dafay niru partage kuy xamee noonu sa nawle di ko waxe noonu mën nga yar sa njaboot yàlla xam na ko loolu moo tax Lamartine mënatul woon téye boppam fokk mooy mu delloo mbattu bi ci ndaali tagg yonent bi tagg ko tagg na ko lu nekk su ko defee ci biir loolu bu ñu dee dund jamono yu mel nii ñi ko séq bu ñu triché wul buntu mën naa te ñi ko séq mooy ñan góor ak jigéen ñi ko séq ñooy ñan mag ak ndaw ñi ko séq ñooy ñan ki am kàttan ak ki amul kàttan ñi ko séq ñooy kan mooy ñiy dund ak ñi dee moo tax la jaaxir waxoon li jamono dina ñëw ngeen gis ni l'humanité ci boppam mooy tricher avec l'humanité c'est-à-dire les hommes avec les femmes les adultes avec les jeunes les puissants avec les faibles les vivants avec les morts et c'est beaucoup plus grave c'est beaucoup plus grave ñiy dund ñooy foye bàmmeel nax yële sax ñi ngi fi góor ñi dañu nax jigéen ñi rek mag ñi dañu nax xale yi rek lu ñu def ne xale yi la ñuy préparer seen avenir ban avenir ban avenir kooku bokkul ci sunna yonent bi sunnaam mooy bëccëg démb passé na ëllëg ñëwagul
toppatool tey ma mada faat wal muammalu gaybun wa laka saa'atu allati anta fiha yonent bi looloy sunnam nee na boo fàttali ko démb yàq boo ne ba ëllëg yàq nee na bëccëgu tey bi nga moom defar ko ba mu jag loolu mooy li nekk du tee nag ñu ni ëllëg ndaw a ko moom mën nañ ko wax waaye ci àdd lay dellu du dellu ci àqiqa ci aada lay dellu wante du dellu ci àqiqa sunu benn maam bu ñu wax jaaxiru moo ko waxoon Alaaji Usmaan Kan ku daan tiitaroo jaaxid la boo waxee mu ni mooy maamu ñi sant kat ñëpp te neegar la woon neegar la woon bu nga xam ni baayam du woon borom barke wante itam bëggul woon ku yeb baayam te booba jàpp nañ ni nit ku ñuul xelam warul man sore loolu def ci moom beneen jot lu mu jàng xeeb lu mu bind xeeb bi ma laajee listu li mu taalif ñu yónnee si ma ko taalif na téeméeri téere ak ñaar fukk ak ñeent ñun fii ci Sénégal benn rekk lañ ca xam pour wax la ni yitte ji des na te neegar la woon comme ñun neegar la woon comme ñun il était aussi nègre que nous téeméeri téere ak ñaar fukk ak ñaar kenn rekk ku ëpp lu mu taalif muy imam Shafii téere yi mu taalif tudd na ci yoo xam ni ñu ngi koy soog a tudd ci biir jamono te mooy comportement médecin yi seen digganteeg malade yi tudd na ko def na ci téere nee na jamono gi ñëw yoo xam ni dana ci poser ay problème tudd na ñi ñuy tudde alxudaat mooy àttekat yi xëy na bu doon tey magistrat la ñuy wax mais li ñu xaw a wuuteeg magistrat yi mooy xudaat yi amirul muminina rekk a leen di tànn keneen bi ci bokk waaw amirul muminina bu tànnee qaadi qaadi ba lan lay def
lu dul tëj téeréem te déglu amirul muminina li mu bëgg mu def ko. yàqu-yàqu bu rëy ci juddu te wax na ko. moo tax ñuy werante qaadi war nañ ko fay walla waruñu ko fay. ñuy werante ndax wakiilul xusuma war nañ ko fay walla waruñu ko fay. wakiilul xusuma mooy li ñoo tudde tey ci arab yu bees yi li ñuy tudde muhaami yi. wakiilul xusuma moo ëpp solo. avocat nga tudde ko wakiilul xusuma moo ëpp doole nga tudde ko muhaami. wante itam ñun dañu xaw am complexe yi ñoo tëral ci yu bees yi ñi koy defit layal nañ ko wax ni parce que jamono lañu bañ raw leen te jamono raw na leen ba noppi nag wax dëgg yàlla. ndax sunu borom ak xereñam ni jamono doxe te conflit bi am diggante l'islam ak Occident conflit culture la. moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay. moo tax bu sago amee dana man bañ indi ay wante bu sago amul àdduna tukki. te prince héritier bu Angleterre wax na ko. nee na ñun li nu war mooy delloo mbàttu bi ci ndaal parce que itam nag bari na lu nu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge. bari na lu ñu am ci xam-xam te ci dënnu yonent bi la jóge. pharmacie Al Maktoum li kulli daa in dawa jàngoro bu ne am na saafara tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. yow mi amee ndoxu siti sa yaram di tàng sa kawar di ruus say tànk di xar gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. hémorroïde nga amee interne wala externe sa biir di jooy naan xur jugal ci sa bopp gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine maanaam gémmiñ gu am xeet ba ci faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan. yow mi amee diabète bul ko waaj gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew cat moo la sonal ubbeeku nga bëgg ba ci bayre istixaara gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum xeetu jàngoro bu ngeen mën a am ba ci listixaara bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram woote leen gaaw ci 77 417 70 78. pharmacie Al Maktoum nuurun ala nuur.